salaamaaleykum ñu ñëwaat ci suñu beneen émission wax ci xam-xam di am mbégte di dalal Serigne Aliou Niang sëñ bi maa ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala wala sayyidina wa mawlana muhammadin bismillah seet ñuy rafetlu émission yi nga xam ne ni jàll na fi gars yi ñu ngi koy rafetlu bu baax baax ndax seeni commentaire ñu ngi rafetlu émission yi di wax na ñii di ñu seetaan adresse moo nekk fële ca cité Aliou Sow bi nga xam ne moom moo nekk ca Golf Sud boo ñëw ci biir cité bi rek boo ñëw ba si jumaa ji boo ñu woowee ci numéro yi muy 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 boo ñëwee bu foofu rek boo ñu woowee soobee yàlla dinañ la tegtal ba nga yegg si biir kër gi sëñ bi tey dañoo bëggoon waxtaanee ndomb bii di juwaatle. waaw juwalee gi nag nomb gu bari njariñ la ndeysaan moo tax moom daanaka moom mënumaa xëy ba bés delsi amul kenn ku ma ci dégganteeg te amul lu ma ci wax waaw léeg-léeg nit wax ci sax ma ne ko bul cattu sa nomb waaw takkal rek waaw ndax léeg-léeg nit wax la ci lu rëy waaw yoo xam ni sax doonu rési wa taawantu yoo xam ni man mii dama naan lii amul woon ci nomba waaw moom te it bokk na ci nomba yoo xam ni moo tax yàlla li muy def moom rek ko xam góor gi ma ko jox nit ku baax la masha Allah waaw man ci yu baree bari yoo xam ni am na yoo xam ni roy naa ko ca waaw te loolee waral na man nomba gi ku ma tiital jox naa la koo xam ne yow say mbir tiital na ma say noonu taxaw nañ bëgg laa yàq jox naa la ko waaw am na ay jamono man ñaar laa ci takkoon ndax boobee tolloon nañ foo xam ne ndeysaan ñu baree bari ak ci lu baree bari taxawoon na sunu kanam te warut woon waaw moo tax ñu takkoon ci ñaar am yu bari yu ñu waroon a régler waaye yàlla def na barke moom mi dara tëwut ndax léeg-léeg nit nga gën a ji teraanga ca àdduna nooy jug seen suba ak seen ngoon seede yàlla ngir xool lu la yàqal te ñoom nga gën a ji teraanga ci àdduna te man li ma jaaxal mooy awma genn yoon xolu jëflanteeg ñoom wallahi yenente yàlla Muhammad seede na ko maa gën a sañ waaye am na nit ñoo xam ne ba koroog àdduna ñaari asamaan ak suuf di daje damay am seen yërmande dama leen yërëm waaw loolu moom sama propre personne la maa dàqat ngàdd waaw bu ko jaree waaye am na ñoo xam ne ba tey samay nit lañu ndax man lii sama cat xam naa ko mooy teraaka dama ko dul fàtte ndax man tagguma nag sama bopp waaye damaa xam sama bopp waaw xanaa faaleet dinañ ne waaw waxalate ak sa bopp rek waaye daal teraanga man dama koy yenn du ma ko diri mukk ci àdduna te ñaanuma yàlla diri ko damay ñaan yàlla di ko yenn ndax damay bëgg a fay saay boor ba mu mat kon loolee nomba gi bokk na ci nomba yu ma gën a fonk kon na ko nit ñi di fonk bu baax te di ko jëfandikoo léegi moom nit ñi ñoo ma gën a xam sax nomba gi ndax nomba gi ku ko takk mucc ci cat ak bu mu mën a doon nag ci liggéey bu bon di nga ci mucc rab di nga ci mucc làmmiñ boo xam bu mu mën a doon làmmiñ bu ñuul làmmiñ bu weex làmmiñ na làmmiñam mel nu ko neex da nga ci mucc bët na bët ba mel nu ko neex da nga ci mucc na bëtam gën am na ñoo xam ne da ngeen bokk benn place nekk waaye seen bët loo am luñ ci buñ ko xoolee mu yàqu nomba gi nag boo ko takkee mucc nga si noonu da ngeen a nekk place mu lay sonal di la xeex takkal nomba gi léegi ñu jëlee ko fa
wala moom ci boppam mu bàyyi wax ci yow ndax heure bu xëyee wax ci yow dina gis ak natt gu ko dal. waaw am na yoo xam ne bëggatuma ko cee nettali ci nomba gi ndax nomba gi mënoo koo jox nit mu takk ko mukk ay noonam di ko tiim si dëkk boo xam dafa faatu munul ne. nomba gi ñi ci ëpp comme jigéen ñi tey du ma lañ ko defal nomba sangat lay doon. waaw sangat gi nag dafay ànd ak ay puso ak ay yeneeni mbir. yooyu moom mënuma koo waxtaanee fii. dégg nga moom lay ànd ak su ko defee su ma ko expliquer nit ki mu jëfandikoo produit bi muy ànd ak ci boppam. ma ngi am foofu. waaw su ma nee produit sax mën na doon lu sophistiqué. waaye li muy ànd ak. li muy ànd ak dëkk boo dem fekk ko fa daal. dëkk boo dem fekk ko fa boutique boo dugg fekk ko fa dégg nga. dafa am leneen lu muy ànd ak nga boole ko ay puso sangoo lekk ko sangoo leen ni dégg nga moo tax mu doon nomba goo xam ni kaaraange fi ko gars yi tàmbalee fanu yem moom fa la tàmbalee booleeg la ñu bàyyi ci ginnaaw yóbbaale waaw macha allah maa ngi la doon wax keroog si tëkku bi tas gi axba gi nekk fii lañ jël mosal ci tëkku bi tas ndekki ci moo gën mag ngi xam nañ li ñuy def moo tax kii man mës naa cee gis jalaal boo xam ni li ma xaatimu Suleymaan goo xam ne li may sob musuma koo gis fii laa ko mës a gisee waaw laxat jaakum man a xaatimu Suleymaan laxat jaakum boo xam ne li may sob fii laa ko mës a gisee waaw fii laa ko mës a gisee te man bu booy waxee xaatim waaw li ma kii doon wax sama benn xarit Malick ndeysaan ñuy waxtaan ci xaatim lu mu indi rek ma ne ko am xaaral génneel ko mu ne xaaral lépp nga yor ma ne ko yor ma lépp sax waaye damaa nangoo sonn si lépp moo tax moom mi képp ku ko takk gis nga da ngay seere ñett yi si ginnaaw lépp luy sa lu nekk sa ginnaaw noon bu bon ku bëggal sa dóor fetal mbaa xëy lépp nga leen dara du yëngu waaye nag nit ñi buñ déggee loo am na ñu saay-saay ñoo xam ne buñ koy dégg xalaatu lu jël gàllaaj gi dem si kër jàmbur tëb fa sàcc waaw waaye sama gàllaaj moom ku ci xalaat loolu boo tëbee yàlla waxuma la yàlla nañ la jàpp yàlla nañ la tëral def la ni ñuy def néew dóor la ba nga sedd waaw ndax nit sàcc amul benn société bu mu doxal agression amul benn société bu mu doxal te am na ñoo xam ne amul benn ñoom jàpp nañ ni alal bu lewee baaxul waaw ñoom jàpp nañ ni alal ju lew mënoo koo liggéey am waaw te nit ku ñu li ci ëpp jàpp nañ ni moom alal moom bu baree rek lewul waaw ñoom loolu moom lañ njëkk a def seen bopp moo ñu tàgg kon képp koo xam ne am na nomba gi damay ñaan yàlla ñi koy am ñu doon ay liggéeykat waaye bu ñu doon i client ak i sàcc ak i nafiq yàlla na ma yàlla musal ci ñëw yàlla buñ ñëw sax fi ma dëkk waaw képp kuy sàcc wa mbaa ngay kii xalaat ci nomba gi yàlla balaa ngaa ñëw nga dof sax bul agsi waaw maa ko ñaan waaw demal fu la neex am naa ci dura sama matériel la maa ci am dura ñaan lu ma neex waaw kenn du ma ci naan aaw ak bee ndax ñaanuma yàlla di jox nit muy dem di sàcc dafa dangereux trop waaw dem fekk nit teg alalam nga jël alal jooju am na alal yoo xam ni kenn du ko reesal nga lekk ko mën nga jël ci alal ji fay ma Maam Maodo bëggoon lu maanu moo taxoon daanu nangu sax lekk gàtt ndax nee na mën na laal alalu jàmbur ak moo garaaw am alal yoo xam ni kenn du ko lekk di jàll siraat waaw doonte alal yoo xam ne bañ koy jël nag xamoo fuñ ko jëlee buñ la ko fayee amoo ci genn bàkkaar waaye man ñaanuma yàlla kuy sàcc di laal sama nomb waaw képp koo xam ne day sàcc alalu jàmbur bëgg a ñëw jël sama nomba yàlla bu mu agsi yàlla bu mu gisante si àdduna ñoo dem fu ka neex amiin waaw ndax kuy lor doomi aadama ñun ñuy defar doomi aadama ñaanuñu yàlla jëflanteeg moom te nomba gii loo def du mujj fenn moo tax ma naan ku ko nar a jël nar a sàcc yàlla na dof bu mu agsi te ku am yéene gi jël koy bëgg a dem di sàcc wala dugg fenn jël alalu jàmbur yàlla bu nu gisante ci àdduna yàlla bu mës a commandé nomba yàlla na ko yàlla roccuwaat ci xelam moom ñaata lañ koy weccoo la moom ndomba joole gi nomba gi 135 000 135 000 amul wàññil ma yokkal maag lebal maal xaajal maa xaaj ba ma koy ut xaajal lu ma wàññi luñ ma yokkaluñ ma waaw dégg nga moom amul waxaale waaw waaye daal képp ku nekk ci jub di liggéey moo xam fajar ngay xëy wala heure booy mënti xëy ngay bañ ñu dogaale la agression
wala nit koy xam ne da ngay ragal ñu tuumaal la jamono ji xam tuumaal laa yomb. dëgg la da ngay xool nit rek mu xool la mu ne da nga koo yemeel xaalis dem tuumaal. yóbbu police ëpp la làmmiñ. ñu teg la sa ndodd gi lu rëy. nit it da ngeen ni nekk ab muy jigéen ngay góor mun eenal la dem ne da nga koo violé wala nangam. ñu dem tëj la ci. waaw ndax gis nañ fii yu bari ci jamono ji ay nit a ngi ciy dee. te léegi jamono ji dafa doy waar ay lu nekk fiy xew. waaw nit dañ ko fi jin lu nekk dem indi ko ci problème. lii police boo dugg fekk nomba gaa ngi sa ndigg. foo dugg jarul sax ngay wax di débat kenn mënu la faa tëj. mukk mënul ne. incha allah waaw dem ci police ñu jàpp la tëj mukk mënul ne. waaw waaye nag na fekk nga nekk ci njub. waaye dajale ay nattu jàmbur ni ku dëndeex. tëdd di nelaw. am ñoo xam ne gàcce layu leen. gàcce layu leen. waaw te léegi dafa bari ci jamono. ko abus de confiance dafa bari. kon yàlla na yàlla bàcc. amiin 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 di wax ñi dañu seetaan adresse moo nekk fële ca golf ci golf sud cité Aliou Sow bi nekk fële ca golf sud boo ñëwee ba ci biir cité bi rek boo ñëwee ba si jumaa ji rek soobee yàlla boo ñëwee ci numéro yi muy 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 boo ñu woowee rek lu ci munte am dinañ la tekkal ba nga yegg si kër gi di leen wax ne bu leen fàtte bës cloche bi ngir mun a abonné wu suñu chaîne di rafetlu tamit seeni commentaire di leen jox rendez-vous suñu beneen émission wax ci xam-xam.